يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak bu baax di jiital si nuyoo ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg loolu tànk biir noonu la ñuy nuyoo ak siyaar si Amdi Hadi Fall di ko ñaanal sama borom yàlla yàggal ko fi di ñaanal Sëriñ Abdul Aziz sama borom yàlla yàggal ko fi ñoo ngi ñaan si Sëriñ Abdourahmane yàlla yàlla yokk yaram ñaanal si Amasi Laala moom sama borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. nga gisee suñu jotaay bi ngeen xam ne am na lu xew mooy bésu sant boo xamante ni Serigne Cheikh Maysa moom Serigne Abdourahmane moo ko woote bés bi kañ la ñu ne la 10 la samedi 10 mai incha allah fan lay amee fee sa Zac Mbao mu doon bés boo xam ne nag Serigne bi mu ngi ciy woo képp ku yoo ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah waaye képp koo xam ni mbiri Serigne bi ñor na la war nga di Baay Faal di ci woo mbooleem seen bés la boo xamante ni bésu sant la ak ngërëm ak jaayante waaye bésu góor yàlla la sëriñ bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp programme bi ñu la tëddee bu ñu xëyee ci suba yi incha allah rek dinañ ci amal njàngum alxuraanu karim si njiitalu imaam yi nga xam ne ñu fare fii ci Zac Mbao ñu mën cee tudd ku mel ni imaam Diop wala imaam Dramé wala imaam Gaaj ak mboolem imaam yi ñu ko àndal ñu ànd si alxuraanu karim bi amal ko ci suba gi ñu ci noppee Baay Faal yi dinañ amal zikrullah si kar soo xam ni dañ ko am ci suba gi waaye ci ngoon yi à partir de 22h ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu xasida dinañ amal seen fésal seen yéen ci bés bi tàmbalee ko ci daayira Taysiru Asiir bu Touba Zac Mbao si njiitalu sëñ Gànna Seck ak nga xam ne mooy Ahmadou Mbaye ànd ko waa Taysiru Asiir gépp ñu ci noppee waa daayira Jaalibatul Maraahib pour Touba Tëngéej si njiitalu sëñ Maguette Thiam dinañ ko amal ñoo ngi fësal si yéene bu baax a baax ci bés bi ànd ko waa Tëngéej gépp ñu ci noppee tamit waa daayira Tawbatu Nasuux bu Touba Nimzaat danañ amal ñoom am njàngum xasida fësal si yéene ci bés bi ànd ko sëñ Ndiaga Diop ak mbooleem daayira Tawbatu Nasuux gépp buñ ci noppee à partir de minuit sëriñ bi dina dugg si incha allah rabbi ñu teewlu ko ci wàllu lopitaan bi yëpp ñu teel a jege si buñ ci noppee sëñ Abdul Aziz Fall moom Cheikh Sëriñ Abdourahmane bi nga xamante ni moom la ñuy gënal bés bi dina ci teew buñ ci noppee buñ demee ba minuit passé sëñ Abdul Aziz Fall bi nga xamante ni moom la ñuy gënal ci bés bi dina teew incha allah rabbi bu teewee nag képp koo xamante ni jàngkat nga bu faree ci Tëngéej wala ci gox goxaan yi fasantikoo yi nga xam ne moo ne ci réew mi kenn bu si nekk nañ fexe nga fësal sa yéene ci bés bi incha allah rek ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo sëriñ bi wala ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wala ngay ab Baay Faal ku mu mën a doon mbokk dëkkandoo yi ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ci bés bi ñëw àndante ko da nga ñaan suñu borom nag képp ku si ñëw yàlla na sama borom yàlla faj say aajo loolu daal moo la woote bi ñoo ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp taalibe yi moom ñu ngi leen di woo waaye li nga xamante ne noonu lañ ci melokaan yi nga xam ne moom lañ war a am ci bés bi loolu yaakaar naa dinañ ci sara waaye jarta yaatu noonu ndax kenn ku si nekk li nga mel rek ngay indi te it li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi yaree jàpp naa ni fu ñu ko yóbbu duñ am jafe-jafe ndax ñu sëriñ bi yaree mooy ak yar ak i teggin rek mooy ak taalibe kon nag ñoo ngi soññu mbokk taalibe yi képp ku ñëw rek nga ànd ak yar ak teggin xam ni bés bi sa bés la ñun ñëpp ñoo ko moom te bu si nekk jël sa dara def ci waaw jàppal ma jàpp rek ba lépp jàppali incha allah rabbi wàllu benn yi nag ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne Baay Faal waaw ñu teel a jege si ñëw ñu teel a tàmbali benn yi loolu moom ñu ngi ciy woo képp koo xam ne rek Baay Faal nga fare ci gox bi mbaa ngay safoo sëriñ bi mbaa ñu bokk daara bi nga teel a jege si incha allah dinañ ko amal ci amalin bu am solo suñu jiital jëwriñ Pape Diop incha allah ak ñoom jëwriñ Lamine Diagne soxna ñoom yaa may ñoom moom ay incha allah dinañ ci am ay taxawaay yu
am solo ba niñ ko bëggee maanaam ñu amee ko noonu ñoo ñaan képp ku si ñëw rek loo si jël rek yàlla na ko sama borom yàlla fulal te defal aajo yi yëpp rek ndaw ñi moom li nga xamante ni moom laa leen soññ di ko soññ sama bopp ndax man ñoo bokk génération mooy ñu xam ni ndaw bu bëggee mucc moom day am yare tey te li nga xamante ni moom la sëriñ bi daan doon yaree ak ñoñam ndaw boo xamante ni jëm nga loolu dafa sa mat incha allah di nga mucc bés bi nag ñu leen ci woo waaye li nga xamante ni moom lañ bëgg ndaw ñi jàngee ci mooy que ni yàlla suñu borom lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci moom balaa nga ko am foo nga am say ngërëm ngay jóg ndax sëriñ bi dafa faral di wax ne yàlla bu fekkente ni sëriñ bi moom mooy visa bi kon ngay jur ñoom ñooy passeport bi visa nag mënoo koo am te amoo passeport ndax yàlla suñu borom bu indee boppam mën na ko ay wajur la ci teg kon nag nañ fonk wajur yi waaye fonkee boobu ñu leen di fonk nañ ko fonkee képp koo xam ne rek toll nga ni ñoom maanaam képp koo xam ne rek mag nga rek dañ lay wormaal jox la wormaal ñu la war a jox di la teral te di la tatagal di la jox say wàccuwaay léegi li ci des nag moom comportement la yoo xamante ni nit da ko war a am nit bu fekkente ni daa bëgg mucc day moytu lépp lu bon ci àdduna wala boog lépp lu nuru lu bon ndax li bon yàlla suñu bon dong ko xam waaye lépp loo xam ne rek buñ la ci fekkee nga làqatu wala buñ la ci fekkee yan bi am ndaw da koy moytu ndax àdduna dong bëggul di def sport wala ngay def làmb dañ lay moytuloo yii naan la moytu jigéen naan la moytu naan sàngara naan la moytu tox naan la moytu sàngam te loolu àdduna la rek ngay wut bu fekkente ni àdduna ngay wut nag ñu mën laa moytu yëpp bu wut yàlla war nga xam ne war ngaa moytu yooyu ba moytu yeneen kon nag yàlla ñu yàlla doole dimbali ba ñu mën si ndax mu ci yomb ndax jàmbaar am ñu dimbalee am waaye ndimbal moom boo ci gis da cay fekk loxo borom am na si loo xam ne moom jombul kenn waaye jomb na ko maanu kon nag dañ góorgóorlu te ñaan yàlla mu cëw ñu xam ne àdduna yàggul bu fexe am def ci dund bu am njariñ bu fexe am def ci dund bu am njariñ ñoo ñaan yàlla suñu borom mu cëw ñu ñaan yàlla bés bi saa buñ ci ñëwee lépp loo xamante ni fas nañ ko def suñu borom defal ñu ko ñu doon faju aajo ñooy siyaara baax ñu tubaab ci waaw bés bi nag incha allah li ñu ko waxoon ci tàmbali ñu koy amal képp koo xamante ni jóge nga si presse maanaam soo ci neuf bi boo ñëwee ba ci rond-point ak saa boo tourné rek daanaka sa droite boo jàddee wala ñu yaa ngi ci bis bu fekkente ne national nga jógee boo jégee rond-point ba romb bu bees doore bi tuuti rek boo ñëwee ci pharmacie bi boo ñëwee sa nijoor boo jàddee yaa ngi jàppale bis bi kon nag ñoo ngi si woo ñëpp ñaan ko si ñëw yàlla na si am defal ko di taamu La ilaha illallah Fal la ilaha illallah Fal Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah La ilaha illallah Borom baax la ilaha illallah Yàgga baax la ilaha illallah Qulu Abdullahi wa Ahmadu Khadimu man sumatu Muhammadu Yaqulu Abdullahi wa Ahmadu Khadimu man sumatu Muhammadu Bismillahi wa rahmanu ورحيم القادر الأمان الحمد لله على الكتاب مع سفيه المسلم الهتاب سيدنا محمد خير ورى من خاد لي خدمته وسورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي منه أقلام سيدنا سفيهنا المقدم عند الذي تذكر لديه قدمي فلا إله إلا الله